jamono ji Modou Lo ak Balla Gaye day taxaw. parce que joxe woon na accord de principe te man xam naa benn ci promoteur yi nga xam ni joxoon na avance Biram en l'occurrence Jamaïcain joxoon na avance Biram Ñing waxtaan ak moom bu juboo Biram ne ko bu Modou Lo jógee Makka ñu finaliser mais ñaari avance yooyu ñëwoon jógee Géejawaay ñëwoon ci yow nga delloowaat ko lu ko war lan la parce que ñëpp ngi doon xaar sa troisième combat yaa Balla Gaye. waaw xam nga alal neex na trop mais pour man honneur moom da koo dàq. te boo seetloo dama fi toog bu yàggul ne maye ma revanche jëlu ma revanche. tey lancé bi ma nekkoon mooy su ma doonee roi des arènes jox xale yi sens. vraiment ci lancé boobu laa bëgg continuer alal neex na lool li ma lay wax. mais honneur moom moo ko dàq fuuf. muy toog naa waxoon ñi du ma bëri teg ñoom. tey su ma ñëwee alal wala dara tax ma jël avance bi day mel ne man damay wàccu di lekkaat xam nga waaw te dama ragal. mais est-ce que bi ko Biram di jël tàggu na la. dama parce que avance su Aziz Ndiaye ñëwoon na. Balla Gaye moo ko waraloon. avance su Jamaïcain ñëw na pour sa combat ak Balla Gaye te li ma wóor ba wóor avance su Aziz moom xaw ma ci dara mais li ma wóor ba wóor mooy avance su Jamaïcain pour combat Modou Lo Balla Gaye mi ngi woon ci loxo Biram Ñing. mais nag xam nga ñu bari tey am na diggante combat franc ak Ama Baldé lu fa amoon. ma am classe bu ma classe Balla ñenn ñi nag pour ñoom man bëgg bëreeg Balla moo tax ma classe ko. tuddee ko gaynde gu màgget gi. waaw te pourtant nag ba ma koy wax loolu noonu waxuma ko pour bëreeg moom mais promoteur yu bari pour ñoom bëgg bëreeg moom moo tax ma wax ko. ok te da nga doon Balla Gaye. non du code phare parce que loolu mu amoon ci li ñuy wax rek lay njëkkee. te boobu noonu franc mu doon bëreeg Ama Baldé am lu fa am mu estati. de wax mu ngi dawoo. waaw xam nga non champion la am na la nga xam ne du waxam. te nag ci loolu laa ko tontoo. ñenn ñi nag foog ne man dama bëgg jël maanaam dama bëgg bëri moom moo tax ma koy classe. mu tax mu leen jubóo. non dara ne xuluwuñu. mais da mel ne City ak Manchester United. du ngeen jubóo. mais làmb la loolu moo taxoon nag xam nga. gars yi ñëw fii indi avance xam nga. mooy loolu mais ba ma ñëwee père suma père la du dugg ci li nga xam ni déggoowuñ ci. mais ba ma ñëwee xool xam ni waxoon naa la le te wax dëgg yàlla ñaanuma yàlla di wàccu di lekkaat. dootoo joxe avance. dama ragal vaar quoi. d'accord xam nga. léegi ñu jël avance wala jël benn avance mu toll. non jëluma benn avance. non mais dafa am lu xew. dafa am beneen promoteur bu taxawaat.